ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen di may coow li si kër gi. léegi nag li waraloon woote bi mooy sëriñ bi moo leen woo ndax moom premier jour weeru koor du koor sëñ bay leen woo kay xanaa doon na sëkk waaye man bu ma woowee ba pare nga wax li ma doon wax kon man ban njariñ laa fi amati yow dama laa wooteloo pour nga wax leen ñu ñëw wuy si ma lu saan cib koor voilà dogalool dégg nga man moom maa kii woote nanu jàmm waaye li rax ci kër gi toog ci kër gi di indi fitna suba ngoon guddeeg bëccëg ñooñu lan war a waxal Njaay ñooñu lañu war a waxal daa bu ma la déggee waaw daa am ci kër gi ñu Madagascar waaw kay waaw daa leen indi nag waaw kay waaw daa jege ndax ma la ma tax a jóg jërëjëf léegi Kaaw dégg nga li kii wax daa bëgg yow it nga wax lu mel noonu min na ni dégg naa wax waaw léegi daa bëgg nga wax lu mel noonu waaw sëriñ bi waaw sëriñ bi waaw yow lii lu mu mbere na ni ñaari yoon laay wax sëriñ bi 3 fois dama am lu ma nakkari sama xol waaw wax ko mu jeex moom laa leen dajalee fii ndax man léegi su ma dégloo wax bi yëpp ni ñu ko waxee ni ñu ko laaje ak ni ñu ko tontoo ak ni ko feeloo jabaram mooy ça veut dire que man maay seytaane déedéet nag bul wax loolu kan ala xoolal bul jaxase ala déedéet bul jaxase ala déedéet ma farkini hedo mi mbi xoolal waaw man maay seytaane moo wax na fi mu nekk ci jàmm yow waxal fi nga nekk jàmm sëriñ bi déedéet bul wax yaa ngi bugg a panta de déedéet yaa ngi bugg a panta defal nanka rek moom dama déglu waxam waaw mu ne moom mooy jàmm la paix waaw mu ne sincèrement moom mooy sincèrement waaw nga déggal ko mu walbatiku ñëwaat ne moom seytaane bi nekk si kër bi man maay nekk si kër waxul loolu bu nu dugal nag sëriñ nag xam nga lan la léegi comme man maay seytaane waaw déedéet doo seytaane baal ma wal xale boobu ñuy wax gawla kumba loolu mu way wo seytaane moo ñu sonal maa leen sonal kon maay seytaane déedéet bàyyi loolu moo ko jubóowu ma xoolal yaa bu jubóowu fii kenn sëriñ bu jubóowu du ñu jullit nga fii daal lu mu fi xëcc rek ñu fekk dégg nga ko waaw lu mu fi xëcc nga ko nee na jabaram mooy jàmm la paix ndax balaa la sol man maay bulal seyal ba man asamaan mooy taw mooy def moo tax dina dese bariwul na pousse tuuti ci su ma lemmee taxaw fii ma ne maa ngi juboo ak moom yàlla nga ma woowee koroket koroket yow maa ngi sunu jàmm fii loo fi woote ñu fekk yow man dina wax ak yow loo fi woote ñu fekk aw ma lu ma wax waaw oui man maa waxee yow bañ nga ko ba nga ni sëriñ bi kilifa dañ koy wax maam cerno maa ko naafi saa yi di nande go dimbali ma gën cerno maa ko naafi dimbali ma luy naafi min wi non mais wi non waxul dara naafi la yi may def la gis waxuma naafi la de saytaane la jogal damay waa yow jogal waxuma naafi la de saytaane laa wax waay yow toppal du aw ma lenn lu may wax man sëñ bi soo nekkee sa borom kër waa ci weeru koor nag laa wax ngeen nekk ci mbir mi ngeen déet wi ma wax moom day leer mbir ma maanaam soo nekkee sa borom kër daal ngeen di sëy kon yow kay ba ngeen sëy la tudd borom kër yàlla xamoo ko sëy kay ba ngeen sëy la tudd borom kër soxna si koolal kii dem koy leeral mu leer nag kii day dem asamaan ak suuf wax ko affaire bi tëppet waxal li nga bëgg a laaj comme soo leen di jaxasoo daal yaa sa borom kër oui ma dama wax leen gis nga xam-xam moo am na téere boo xam boo demee moom dana tapit moo waxa rek xam nga lu am solo mooy jàng waaw déet xam nga jaxasoo mën naa doon xeex mën naa doon lu ne yow li nga bëgg a wax laaj ko rek man ni ma koy tontoo du aay ci man yow laaja rek yow laaja rek waaw ngeen nekk seen biir néeg boog daal di sëy waaw léegi ngeen jékki-jékki dégg ñuy salaatu te boobu yéen a ngi sëy léegi damay laaj ci foofu ndax dañuy arrêté dem sangu ji wala da ngeen ñu continuer suñu continuer ba pare après ñu dem sangu continuer koor daal vulgaire waaw maa ngi jégal ko xamal laa jaate ba vulgaire man sax maa la gën a comprendre que li nga bëgg a wax xam nga Sénégal moom olof yi ñuy wax dégguñu ko ndax sëy ñaara koy def waaye boo nekkee si bi nekk di jote nga bëgg a wax waaw bu nu jotee ban ne asalaatu xayru mina nawmi nga laaj ba xam da ngay kii déedéet
yow yàlla du tas yaakaar di la moo tax tas yaakaar ñu ne ñu la daganul boo ca nekkee naca xam nga lu war a di ca nekk nekkul mais naca laa ilaha illa an ay sa baal an ay sa baal yow lan laa la waxoon comme bi maami an sama tante hedo argay ñëwal ay sa baal lan laa la waxoon sama tante sa tante si xotta mbaam xuu lu ma la waxoon si kër bi waxuma la woon route barré yow lan moo tax mënuloo dégg ni ma lay wax sama tante moo yónni woon muusul fele yaag sa tante xaar 2 secondes ay sa baali man yow defal mii daa wax bii bu mu dem defal yi awaas yow ay sa baali bu ma la waxee lan moo tax doo dégg ni ma bu la sa tante waxee ne la ñëwal doo ko wax sama ndi jëmu ne ba mu dem foofu lu tax ngay ñëw fii lan laa la waxoon baal ma talame yooyu baal ma oui yooyu c'est la talame yooyu tante yow tante noke talame bàyyi ma man bu ma kenn papa dóor talame bu ma talame xoolal dóoroo ko de man nga dóor xoolal man non déglu rek dóoroo ko man nga dóor yow waroo yàgg ci duus bi gaawal waay da nga fay fekk lu urgence sa fi ne fi mu ne nii gaawal waaw sëñ bi duus nan lañ ciy perturber nit gaawal rek lii mooy lan yow laay waxal satala bi fee laa ko tegoon fii sama satala la teg ko fee laa ko tegoon man maa ko tegoon fee doon war a ñëw si dugg si néeg bii nga jël satal bi waaw mais yow Kaaw lan moo tax nga bëgg fitna bugguma topp nga maa topp nag ba ci douche bi wàcc ma Dërëm yow looy wax wax lan la maay jël satala bi maay njëkk dem si biir bi waa indi satala gi déedéet mënu ma la jox satala bi maa ko duyoon fële maa ko tegoon fële satala bi maa ko tegoon fële mënoo bàyyi ñeme yàlla waaye yow mënoo bàyyi ragal yàlla yow satala bi dama ne doo dugg ci douche bi de waaw satala gi sama satala la waaye bu nekk bàyyi maa si def sama ndox waaye yow doo bàyyi bu nekkee sa satala sama ndox moo nekk waaw lu ci sama yow looy jëlee sama lu ci sama looy jëlee sama satala ni ci def ndox sama ndox laa si douche bi doo fi dugg tey yow yaa dugg si douche bi doo fi dugg nañu xaar waaw bismillah nañu xaar ba xam dinaa dugg si douche bi yow ay waay Nijaay Kaaw dawal coow bari nga histoire Nijaay Kaaw Ndeye Ndiaye xam nga lan laa bëgg waxal sa ndijaay koy te nga bàyyi ma man waaw yéen lan ngeen di coow mel ni ay xale moo ma jaaxal yow nan laay jëlee satala bi di ñëw ci douche bi waaw fekk sëñ baa ne ci biir waaw ma jël satala gi teg fii mu ñëw jël satala gi ne mooy waaw léegi déglul moom fekk na moom satala man ma maam sama ndox maa si def sama ndox waaw teg ko moom mu ñëw jël satala bi ñëw ne day dugg si douche bi doo fi dugg man maay dugg si douche doo dugg tey doo waaw loolu la ñuy wax nañ ko xool ay sëñ bi ma perturbé wuñ ko stressé nañ ko sëñ bi pare nga xam nu may pare te ngeen ruuma naan ma waaw lu ma def ci douche bi sëñ bi coupé sama appétit xam ngeen ni yéen douche c'est psychologique moo tax soo nekkee ci biti mel ni safara tàng jër te soo duggee ci biir néeg bi mel ni ventilo yow yaa ma te yow si biir yow si biir man ak yow day sedd day neex waaw si la peela si biir man ak yow kono yow nekkuloo dërëm d'accord yow bokkuloo ak dërëm wala dangaa fàtte non waxuma lool de man nag sa coow lii nag ma ci génne ba mu set xoolal fu ma neex laay dem kii ne man maa la takk ci fara yàlla sunna Muhammad man maay tax nga dem aljana fii sama kaddu ngay jaar dërëm famem xaala gasi dégguma dëgg doo fa dem dama ne dégguma dëgg fen na waxal da ngay fen yaa xam de moo gën a gaaw dama ne ci dërëm dama fay dem ba mu neex ndax fii su ma feebaree war a dara dal ma balaay samay mbokk di ñëw samay dëkkandoo ñëkk a ñëw te diine waxul loolu yaa sa jëkkër soo naree génn ci diine bañal ba wut ku la bañ le yaay dégg dama fay dem ba mu neex géej gi nga goo xam ne yaa xam lépp nga lijjanti ko kon maa ne sëñ waaw kii kaale la waaye wax na dégg man sax lii laa la bëggoon a wax li mu wax nii laa la bëggoon a wax nag waaw nga dégg man daa jaax yow daal wax naa la ba sonn xam laa la wax yow lu tax yow da ngay Madagascar rek yow daal non parta yow lii laa la bëggoon wax lii laa bëggoon def lii laa nanga yow du doon ñëw action yow mais duma kaar ndiga
waa mun a ba ndigal onon ceerno jolfo kay onon ko ndigal on kaalta kay damay kaalta ndigal waaw xam nga naan bu nu waxee rek ngay layam di man mugan ni jabari tee naam damay xaar ndigal yow looy xaar ci ndigal munoo di dem yow ba léegi dajji naa jéngi ndigal loo war a waxati wax ko jàll demal yéen moom ku ma ci wooti naan douche bi doo dugg ay barki bàyyi seex du ma ko nag waaye bàyyi seex am amal seex laa ci rafetal doo leen taxaw léegi ñu pulluf waaw léegi nañ pulluf bàyyi sama loxo bi nañ pulluf ko ñu xool koy dugg waaw waxal waaw doo ñëw jël poste chambre bi nga dugg si biir néeg ma def li ngay def après nga génne ko tuul ko pour ma def lan li ma la wax dégg nga xajul ci poste chambre bi douche am tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi